waaye bala ñu ci jëm ñu jëkk wax lenn moo di li xam-xam joxe ni doomu aadama dana ame ci ruuxul idraak ruux la bu nga xam ni mi ngi ci doomu aadama su ko doomu aadama dundalee mu dund su ko bàyyee itam dundalu ko mu dee ñu wax nag ni képp koo xam ni ruux boobule bàyyi nga ko ba mu dee mën nga jàng téere yi ci àdduna yépp ñu jàllal la ko nga toog ca kaw te doo xam foo jëm parce que ruuxul idrak nekkatul ci yow waaw mokkal nga li ñu bind ci page yi ci biir téere yi mokkal nga ko wante lumière bu nekk ci yow bu la mën a jubale foo jëm mu jariñ la nekkatul ci yow rey nga ko waaw moom la wax ni nag bala ngaa jëm ci jàng li ci téere yi na nga def ci sa bopp ni war na la nga dundal ci sa bopp ruuxul idrak nee na ndax soo dundalee ruuxul idrak sharia bu ñu mën a tëral adduna dana ko jariñoo ci sa intermédiaire boo dundalul ruuxul idrak sharia bu ñu mën a tëral lu mu baax baax adduna dana ci alko ci sa intermédiaire waaw noonu rek la amul leneen jàng nit jàng ngeen jàngandoo nga jóg loo wax mu di dëgg dëppook jamono keneen jàng lu mu jóg wax jël yetta ca def c'est que kii dafa am ruuxul idrak kii amul ruuxul idrak waaw loolu rek la du leneen moo tax boroom way bi wax ni dund boo xam ni dund tollant la nee na ku koy ñemee àtteel ci kàmb nga jëm waaw dund goo xam ni dund tollant la ku koy ñemee àtteel ci kàmb nga jëm loolu tax diggante jabar ak jëkkër simpleul lu tax dund tollant la te nag diggante jabar ak jëkkër moom ci boppam moo nekk rëmz moo nekk symbole ci diggante yaram ak ruux ànd gi ñu ànd te ku ci nekk jël sa indépendance ba noppi ñu bëgg a àndati bëgg a jaxase seen bopp ruux ak la mu bëgg te gisuloo ko waaw yaram ak li mu bëgg te léeg-léeg ñu dem ba seeni bëgg-bëgg mel ni dafa bëgg safaanoo léeg-léeg ñu dem a dem ba kenn ki du mën a dabu bëgg-bëggam ki ci des mën a dabu bëgg-bëggam léeg-léeg ñu dem ba kenn ki feebar ki ci des du feebar léeg-léeg ñu dem ba kenn ki feebar bëgg wàll ki ci des di daw diggante boobu di ruux ak yaram ñu fas yéene àndandoo kemtalaayu la ñu bind ci seen jër bés bi ñoo teqalikoo yaram yëngootul dem ba mel ruux dellu ca ak darajatul ula dem ca almalaul aala waaw ku ko bëgg a atte te ànduloog sa sagu ci kàmb nga jëm waaw